jot a am nag lu simple la dem na déglu nañ ko bàyyi nañ ko mu dem lu régulier la war na mën a nekk même bu fekkee ni sax nit ñi dañu foog ni li mu nekk député moo tax ñu bàyyi ko déedéet loolu taxul su fekkee ni yow ki la entendre ki nga xam ni déglu na la considéré na ni daf la war a bàyyi wala li mu yor ci loxoom pour l'instant may bu ko mu téye la daf lay bàyyi nga dem convoqué waat la waaj la nga dellu si waat pour nag loolu xaw a woyofal gendarmerie bi du noonu lay demee parce que ñoom ñoo yore dossier bi ñoom ñoo ciy nekk en général nit ñi dañuy nekk ci biti dossier bugg am benn analyse bi nga xam ni ñoom rek la concerné te loolu dafay woyof woyofaay mu ngi toll ci ni yoon la yoon kenn mënu ko dégg ci anam yi nga xam ni dafay digal lii de manière ferme wala mu digal lii Bougazelli mën nañu wax ni gendarmerie mënoon na ko jàpp effectivement parce que domaine flagrant délit dana bien que député la donc immunité am du dox ci flagrant délit mais jàpp ko ci flagrant délit du gendarmerie jàpp ko mooy que su xasee ba dossier bi dugg war nañ ko mën a juger te kenn du lever immunité parlementaire c'est-à-dire aar bi nga qualité député am aar kenn du soxla wax assemblée mu dindi ko absolument loolu loolu rek moo ci nekk que gendarmerie nag bàyyi ko je ne crois pas que débat bi nekk foofu nit ñi dinañ wax lu nekk nañ ko tourner fu nekk mais débat bi newul foofu débat bi mooy tey moom woo nañ ko ci début enquête buy soog a door ñëw na wuy si effectivement bàyyi nañ ko ci kóolute googu wala ci li nga xam ni moom moo fa nekk comme élément doyu leen pour ñu décider loolu mu dem nag moom ci boppam mi xam ci biir conscience am lan la def ak fu mu toll ak lan la war a ragal mu daw bool boobu léegi ñëwul woo na ay avocat yi taxawu nañ ko mais boobu léegi ñëwul voilà léegi li si ëlëm xelu nit yu bari moom mooy ñi ko jàppandool jàpp ne ay complice am leen présumé ñoom waaw am nañ retour de parquet waaye moom ba tey ñu koy bàyyi muy dox soxlaam woo nañ ko ñaari woon wuy jiwu ndax nekkul loolu tamit mooy gën a ëlëm xel yi non bàyyi wuñ ko mu doxi soxlaam dañ ko bàyyi pour convoqué waat que moom moo ci jaar forox ndool wut nu mu fexe ba bañ a dellu si parce que doxi soxlaam mooy nga bàyyi ko rek mu nekk ci saxawam di wundeelu lu ko neex mu def dañ ko bàyyi ni que comme enquête baa ngi soog a door yow demal bu subaa nga ñëw ñu dégluwaat la say avocat ñu ngi nii su subaa nga dellu si waat ak say avocat ñu dégluwaat la avocat bi tey sax wax na ni li Bougazelli def moom rek ci coobare boppam la ko def ñoom seen yoon nekku ci donc Bougazelli du gendarmerie moo ko faral wala quoi que ce soit mais dañ ko bàyyi ci anam yi nga xam ni yoon may na ñu bàyyi ko mu dem dellu si léegi nag su fekkee moom day doxinu bandi nekk bandi bi nga xam ni day bañ a delluwaat wala am na lu muy ragal li nga xam ne moom rek moo ko xam te enquête bi àggagul woon foofu ba nit ñi xam ko à ce moment mën nañu wax ni kenn mënul teg toor bi gendarmerie waaye fa luñ ko ci suma gis-gis wax ji nag mën na bari ci boobu boor parce que en général nit ñi dañuy seet képp li nga xam ne mën nañ fa am jàmbat wala ñaxtu wala sikk ñu génn foofu dugg foofu taxaw nag léegi di waxtaanu grand place yi nga xam ne du resté dossier bi mooy tey fi mu toll nii kat Bougazelli dem na même bu fekkee sax ñëwul nañ ko wuti nañ ko topp comme ni ñu topp ñëpp ñi nga xam ni yoon war na leen teg loxo su fekkee ni lii ñu ni moom moo ko def moo koy def parce que il faut être toujours émettre réserve yoon noonu lay doxee. parce que juste après da nga jàpp ne kon bu nekkee ne jàpp ne liñ koy tuumaal moom moo ko def gendarmerie da ko war a dem jëli da ko war a dem seet ba jàpp jamono ji. tey fii ñu toll nii. bu fekkee fi enquête bi toll nii. gisuma ak gendarmerie mais gëm naa ni ñu ngi koy wut parce que loolu moo mën a nekk su fekkee ni dossier bi am na li nga xam ni dayoom toll na ni ñoom dañ ko war a teg loxo ñu ngi koy wut su fekkee ñoom soxla nañ ko te woo nañ ko te ñëwul ñu ngi koy wut même bu fekkee sax waruñu ko téye ñu ngi koy wut moom kay mooy def fexe pour bañ a ñëw te loolu la ñëpp constaté. ndax tey jii jàppoo ne maanaam nattukaay la bu askan bi di xool sëgëm Bougazelli moom benn député la ñaar ci mouvance présidentielle la toll askan bi mën na nekk nattukaay si ñoom pour ñu xam ndax dañoo nekk dëkk boo xam ne boo faree ak waa nguur mën nga mucc suy bari waaye boo farlu ak ñoom yoon mën na gën a gaaw a dal sa kaw ndax nekkul benn occasion pour ñu mën a natt loolu ak mbirum Bougazelli bi. d'accord naa ak yow ci loolu ni mën na doon nattukaay ci fan la nguur gi toll ci parparloo mën na doon nattukaay effectivement mais tey nanu des ci ni nekkuñu ci dossier bu nguur gi ñu ngi nekk ci dossier bu gendarmerie yore
ñu war a xool nag léegi bu fekkee ni war nañu am dara lu day ni tarafatlu ay ni lu ñu permettre ni moom que lii mu def ci këyit nguur gi def ko ci faral am na ay annonces yu génn déjà dans ce sens parce que ñëppay xalaatandoo ñu nekk ci nguur gi ñu ngi xalaat ni fii suñu noppee rek dañ leen di wax ni yéen a ko faral ku nekk génn ni man de faraluma ko man de faraluma ko man de faraluma kenn du ko faral na wax ci li nga xam ne moom lañ koy woo heureusement ça mais yaakaar naa ni tey même bu fekkee ñu ngi xaar foofu nguur gi dina am taxawaay bi nga xam ne bu ko topp ci loolu ba di ko protéger parce que mbir mi dafa particulier bokkul ak infraction yi nga xam ni dafay liéewu ci situation politique moomu boppam la bu dem defi yëfu boppam yoon war dal ci kawam ak ayib télé bi nga xam ni ak caay-caay la bu mu defal boppam kenn fekkewu ko def ko ci biir politique donc nguur gi war na ci mën a mucc même bu fekkee effectivement li nga wax dëgg la mën na doon nattukaay bi nga xam ni waxuma askan mais képp ku avertir yaa ngi xool ci comportement état bi nan ngay àggee ci ni véritablement fii réew farfar loola parce que am na nu muy demee rek ku wax loolu xëy na di nga am tey ji foo ko wékki ni fii réewu farfar loola parce que nit def na lu gën a néew loolu ñu téye ko kii bu defee loolu en tant que député war nañ ko téye